salaamaaleykum ñëwaat suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niass sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaat di nuyu ñëpp di siyaat ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh. sëñ bi ñuy wax ñii dañuy seetaane bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné wu si suñu chaîne di leen wax ne adresse bi fële la cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba ci jumaa ji incha allahu rabbi boo ñu woowee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñu woowee rek dinañ la jël si wala nga bàyyi message si numéro WhatsApp bi incha allahu rabbi lu ci mën a am sëñ bi dina la doon sëñ bi tey ñu bëggoon gars yi ñooy laajte ñu bëggoon nga ñëwaatal leen si kii nga xam ndomba yi nga xam ne ñoom ñoo tegu nii. waaw ndomba yi nag ndomba bi may njëkk a ñëw muy wàllum Abdourahmane ibn Awf bi. waaw ndeysaan waaye nag buñ ci noppee xam naa dañuy daaneel ci ndomba juwale gi. dégg nga dafa am lu ci am te dal ma ci dafa am benn gone dafay ñëw mu jël ko ndeysaan moo ñëwaat nettaleel ma ko ne ma am mbokkam moo xam ni. daanaka ba ñuy gone lañ daan ànd mu defoon ko xarit lool foogoon ko xaritit nu bokk benn place da daan leb léeg-léeg 2500 mbaa ab turam bi jox ko ngir moom bu demee xaritam boobee mën a am lu mu kiiwee lu mu dépensé loolee nag dafa demoon nag bu jur yu baree bari nit ki da nga nekk ak moom foog ko waaye boo ñàkkee rek la ko doon waaye boo commencé am jalousie day dugg. waaw gone gi ñëw fi di ma expliquer ne ma moom day dafa seetlu ni ba mu commencé am nomba gi liggéey commencé bor yi ma amee woon muy ñetti bor yi xam ne benn bi demoon na ba àgg si 1,900,000 mu commencé am nomba gi yàlla def ci barke mu commencé koo jëfandikoo ak sangatam. li nga xam ne mooy commande yi mu amoon te àggaliwu leen benn bi xam ne dem na ba àgg ba ci 1,900,000 mu fay bor yooyu yëpp mooy mu liggéeyal leen seen commande ba jox ko seeni borom. yi nga xam ne nag mooy commande yi mujjee ñëw nag dafa ëpp yooyu doole fopp ba noppi nag ñëw mu doon liggéeyal di ko booleeg ay nit ki nga xam ne moom da daan dem ba ay am ay jafe-jafe di leb paas di ko jox. di leb dépense di ko jox. kookee ba commande yi commencé bëri la ko commencé indil problème. waaw léeg-léeg muy waxee nii léeg-léeg muy waxee nii dafa dem ba naan ko war nga maa wax fa nii ku lay ñaanal. dégg nga xam nga xeetu tegit bët yooyu dafa rafetoon. kon ubbee ko am ko képp gënul léeg-léeg nañ si teg kaaraange ci la ñëw daal di may expliquer ba daaneel ne ma day bu sañoon mu wut nomba gi muy juwale ndaxte mbir mi dafa dem ba commencé see tiit. dégg nga ma ne ko waaw léegi baax na incha allah bu ma féexee dinaa ne xale yi nu bindal la benn juwale. xale yi ma woole ma ba ko bañ noppee xale yi ma woole ñu bindal ko ba noppi ma jox ko ak sangat yi muy ànd ak ba mu commencé jëfandikoo juwale gi xaritam boobu mu jàppee woon xarit commencé am ay problème ñëw fa bëgguma sax àgg ci problème parce que dafa ñàng trop li ci xewaat ci diggante. naroon na cee tëdd kaso. dégg nga kon loolu dafa doy waar mu ñëw ne ma expliquer ma affaire yëpp moom moo ñëwaat mu expliquer ma lépp ba mu ma waxee ne ma xaritam bee problème yi ba daaneel. ma ne ko problème yi du sa faute yow da ngaa aar sa bopp comme que nag moom mais fexe na ba génn place man du ma bëgg sax di nettali yenn génn place bi yow jàppal sa ñàmbur nga continuer di liggéey sa liggéey
kay ñëw fa coow ak benn xale bu ne ko génnoon mu arrêté ci place bi du lépp la nu mën a wax. ma ne ko gis nga kaaraange tànk ak ubbeeku am na boroom fexe wutub kaaraange ndaxte jamono fi mu toll dal te nit ñi balaa nga leen a xam dëgg say mbir tàmbalee dox. ci ngay xam ñi la yéene woon ak ñi la yéenewul nit dana la woo ne la moonte démb ñoo fi nekkoon nangam ak nangam lim la bëgg a wax mooy dangaa waral na torox man ma tedd. dégg nga te nag kaay ma wax la ndaw lu gëm sa bopp da nga bëri loolu ñi lay tegandoo bët. waaw waaye nag da ngay xam ne sa gëm-gëm gi nga gëm sa bopp waroo koo dog dina metti nag. waaw ndaxte am na ñoo xam ne gis nga xaritoo gu yàgg dog ko moo gën a jafe ci àdduna. dama amoon benn kii boo xam ne dama ko doon seetaan sunu borom dafa dogal la ma doon seetaan nit ka sunu borom dafa dogal mu dimbali benn gone. yar ko dimbali ko may ko lu mu kiiwee jël gone gi def ko xarit ki nga xam ne mooy gone gi bés biñ koy teg coup d'état gone googu moom moo jël li nga xam ne moom la ko gars yi di tegee coup d'état mu jaay ko muy machine bi ko war a rey appareil bi ko war a rey moom ci boppam ndax kàttan gi ko kii yi ko film yi defal waaye gone googu moo teg coup d'état bañ rey ko. ma ne xoola kii tey ji moom demoon na ba xam ni kii da koy war waaye bëggu ko woon gëm ma ngi doon fen boppam ndax xaritoo bu yàgg ma ne xëy na lii mën na doon ni film yi ñu def ko Mickey waaye yii tey daf lay jàngal àdduna waaw ne la te wallaay noonu la ko nit ñi di dundee léeg-léeg nga gis nit muy ànd ak nit xam ne kii du xarit waaw te du ko mën a bàyyi loolu courage dëgg la nga xam ne diw mii du xarit. tey ji yéen a ngi ànd waaye bu fekkoon ñu lay rey day taxaw fee rawale boppam ba noppi. te du am courage bu bàyyi ko mu dem. kon loolee na ko nit ñi di sóor léeg-léeg mu am ba ci biir mbokk nit ngeen bokk bu sañoon mu gis la ci torox moom mu gis boppam ci teddaange. nomba gi nag moom li ci nekk njariñ man dama cee wax waaye dama ci mosaat rek mosalaat ci mag ñi nee nañ képp ku ko am seere ñeent yi ci ginnaaw seere ñett yi ci kanam aaru nga ci nit ku bon mbaa ku bonut nit képp koo xam ne mooy doomi aadama tey lor munu ci yow dara muy juwale gi képp koo xam ne dafa yor fitnaam bëgg la koo teg munu ci yow dara. nit koo xam ne dafa laa soxore wala bëgg laa yàq wala bëgg a yàq sa àdduna munu ci yow dara. xool ba te lépp lu mu def it balaa ngoon balaa tàkkusaan mu dellu ci kaw. nit ki nga xam ne dañ ko daan cat wala cat yàpp ko lool moom ak cat nii rek. cat moom du mën ci moom dara. mag ñi nee nañ moom nomba gi ku ko jëfandikoo ak ay sangatam ni mu waree am na sangat goo xam ni léegi bu ma ko joxee nit sax dama naan ko defal paaka kasi boo ci boolee kaani képp koo xam ne dalaa noonu loo day torox di torox yow yaay dem ba koy mujjee yëra ba ni muy faatoo. jàmm moom du ko nekk noonu nag waxuma la koo xam ne dalaa teg ba déedéet non koo xam ne moom bu sañoon nga faatu léegi mu mën a am jàmm koo xam ne lay songante kilifa wala buur ngeen war a dem tribunal utal nomba gi nga takk. ay alalu miraas la nangam ak nangam bu ma demee ñoom kat dañoo ñeme gàllaaj te sama jëkkër dee na jël nañ alal ji bëgg cee tii samay doom naan ñu na leen a xañ wutal nomba gi balaa ngaa songanteeg ñoom boo songanteeg ñoom danañ dem bu mujj gi di la tam. waaw ku wedd na nga laaj mooy jasnees bu vert bi ma solo ndaysaan jigéen gi ma ko jox dama ko wax lu leer nañ ne ko yal na ko yàlla defal sutura ak tawfeex. amiin amiin ma ne ko. mbir ma mën naa tar loolu waaye ñii mënuñ ci yow dara wax ji dina fi metti wala mbir ma tar waaye ñii duñu mën ci yow dara kon loolee na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax te nomba gi dafa doon nomba goo xam ni ci wàllum kaara man de bokk na ci nomba yi ma gën a fonk a takk dangay takk bu nekkee ki mënu takk nag sangat lañ ko koy defal muy ànd ak ay puso ak ay ñebbe kookee sangat lañ ko koy defal bu nekkee ki nga xam ni takk la mën takk lañ ko koy defal ki nga xam ni it mënul takk waaye gilet bi kon boobaa lañ koy defal gilet bee gën a charme ndax gilet bi faaw nga jënd sër bi muy ànd ak muy sëru rabali muy sër yi nga xam ne njaago yee koy ràbb ñu liggéeyal ko dégg nga bu nekkee nag ki nga xam ne nag takk la mën mu gën a noppale dégg nga boobaa day jël rek takk nit yi léeg-léeg nga gis ko mu takk tëkku bi tas takku juwale ma ne ko yow fu la nit di jaar tëddal ne la yenn poste yi nag nit mënu koo am ba noppi di ut gàllaaj gu ndaw nit dama koo gis mu ñëw
commandé ma dàkku ndaam. ma ne ko tee ngaa wut juwale rek noppalu parce que dàkku ndaam ki mu arrangé mooy ki nga xam ni poste la yor wala yu ni mel ndax dàkku ndaam dama lay jox benn misaal ci dàkku ndaam li tax juwale gën a gaaw nomba yooyu te jiwale prix dipp la juwale mbaa xam nga ni ku ñu liggéey bu ko takkee liggéey bi toj. ñu liggéey nit nii ba kiiwu na takk juwale gi rek liggéey bi day toj te day dellu sa ka ko defoon. macha allah. waaw moo tax moom mii yal na yàlla barkeel. bëgguma ci sax di développé. ndax am ko wërsëg la. waaw kon yal na yàlla barkeel ñi ko war a am yal na leen ko yàlla yombalal. amiin amiin jërëjëf mucc ak mos xam naa ba suba incha allah ci beneen vidéo bu am njëriñ bu am solo. jërëjëf mucc ak mos xam naa ne ndomba yi moom foo ñu ñëwaat si ndax gars yi dañu koy laajte bu baax a baax a baax dañ jënd ñi nga xam ne am na ko. te gars yi ko jënd tamit saa su nekk ñu ngi woon di rafetlu di gis nga xam ne di ñu wax njëriñ bi nga xam ne ñu ngi koy gis si ndomba yi di wax rek ñii dañuy seetaan adresse bi moom moo nekk fële cité Aline Sow bi nekk fële ca Golf Sud. bés nag dinaa leen mës a indi tarjumaan ndomba gi. ni ko mag ñi bindee njëriñ parce que man li ma ciy wax dafay mel ni 1%. jegewu ko sax. daf koo xaw a nduru rek. waaw incha allah bés dinaa mës a téye tarjumaan ji répété ko benn par benn nit ñi dégg ko. incha allah rabbi dégg nga. waaw léeg-léeg dama koy fàtte. ñu leen wax ne boo ñëw ba si jumaa ji cité Aline Sow boo ñëw ba si jumaa incha allah rabbi boo ñëwee ci numéro yi muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 soo ñëwee rek incha allah dinañ wala nga envoyé ñu message si WhatsApp bi dinañ la sëñ bi dina la tontu lépp loo xam ne war na ko da ngeen war a jël si garab wala ñu yónnee leen garab tamit su boobaa ñi nga xam ne ni ñooy suñu cak-cak yi fi nekk incha allahu rabbi ñoom dinañ déplacé wu indi leen ko ba fi ngeen mënti nekk ñi nekk Italie tamit ak États-Unis ak France ñoom tamit ku ci kii rek GP bi incha allahu rabbi dina la defaral say bagage ñu dugalal la ko ci di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam